borom Tuuba tar kay kanamam dafay leer waxtu woo ko nuyoo mu dal di ree ba nga kontaan borom Tuuba tar kay kanamam dafay leer waxtu woo ko nuyoo mu dal di ree ba nga kontaan rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi suivre à travers des Bichri people ñoom leen ñuy baax di leen ziare dafa nekk chaîne YouTube bu am solo boo xamante ne day jàngale ak yare ak di informer kon loolu moo tax mat na bàyyi xel bu baax di ko suivre parce que xeeti chaîne yu mel nii dañ ko soxla lool si jamono ji dañ ko soxla lool ci jamono ji kon buñ gisee mu am dañ ci sant bu baax a baax di ñaan nit ñi nag daal di abonné di partager loolu mooy tax seen bi mën a dund. léegi tey suñu waxtaan ñoo ngi jëmale ci wérd bi nga xamante ni moom la yàlla jox suñu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba ngir war ko bokk ak taalibe yi ak jullit ñëpp mu nekk wérd boo xamante ni wérd bu am solo la boo xamante ni kenn ku ne war na ko gëstu jël ko di ko jëfandikoo ngir solo gi nga xamante ni moo ci nekk. moo taxoon ñu ñëwoon doon ci fàttalante ak mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi comme ñoo nga xamee tarixa yëpp rek day askanoo ci islam tarixa yëpp ci islam la bokk borom tarixa yi dañuy jaamu yàlla wu metti wu tar bàgg ci yàlla neexal leen ne yàlla leen neexalee jox leen ay wérd yoo xamante ni buñ ko joxee seeni taalibe day tax ñu mën a àgg ci yàlla day tax yàlla ni mu bëgg mel ko dañ koy mel moo tax kon am na ñoom sax jël wérd maxuus ci yoonu murit maanaam dafa nekk charte ci nga nekk ab murit waaw kon loolu day wane am solo ci kon wérd maxuus ñëpp loo xamante ne lu ñu caaxaane la wala lu ñu daw la waaye loo xamante ne dalay defar ci àdduna ak ci lay xelal kon loolu mooy justifier tànn bi ñu tànn thème boobu ngir waxtaan ci léegi nag wérd maxuus Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi ko jëlee ci Mauritanie ci bërëb bu ñu tuddee Sarsara ci bërëb bu ñu tuddee Sarsara fa la ko foofu la leen ko joxee ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci atum ak Kasas mooy 1321 ci date boobu ci la jëlee wérd bi ginnaaw bi la ko jox benn naar moom la ko njëkk a jox bu mu tuddee Cheikh Ahmed bun Hasan bun Hamadi al Hasani naar boobu sax am na benn téere bu mu bind di ci leeral wérd murit téere boobu mu tudd dalilu man rama dalil fi wérdi cheikhina al muqaddamil jalil kon naar boobu mooy naar bi nga xamante ne wala mooy murit bi njëkk a jël wérdu maxuus léegi nag wérdu maxuus dafa am ay seex dafa am ay formule ay façon am na bu ñuy wax xafiif bu ñuy wax kaamil bu ñuy wax xaadim bi ñuy wax xafiif loolu aw tur la ci ay turam mais turam dëgg mooy al xisbul mooy al xisbul rafia
alladi min an-niiraani xirzun mania way doxalil jinaani a'zamu sharia loolu mooy turam yi dëkk wetu boobu sëñ bi ñu ko jot ci ñu ko jox murid yi ci juróomi fan ci weeru shawal mooy octobre mooy weer yi nga xamante ni moo topp ci weeri koor la ko jox murid yi am na beneen wërd wala am na beneen façon wërd boo xamante ni moo bokk ci wërd maxuus ñu koy tuddee kaamil waaye aw turam dëgg mooy al werdu al maxuus min allahi bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam werdu boobu façon werdu googu sëñ bi ñu ngi ko jël ci guddi gàmm ci ama ak bach mooy 1322 am na beneen façon werd bu ñu tuddee alxaatim kon moo autoon dëgg mooy al werdul xaatim al maxuus min allahi bi rasulil xaatim kon werdu maxuus daal bu ñu koy wax ñetti façon la mooy comme ni ñu ko limee nii waaye teewul nag yëpp la ñu boole di ko tuddee werdu maxuus benn benn am na turam waaye teewul yooyu yëpp la ñu tuddee werdu maxuus kon yooyu yëpp boo si jël rek baax na boo si jël rek baax na moo tax sax ñi nga xamante ne dañ ko joxe dañuy xool maa nit ki employé du temps maanaam waxtoom xam na wala xëtu kenn ñu sukkandiku jox ko benn ci yoon ndax am na ci yoo xam ne moo gën a gudd am na ci yoo xam ne ñoo gën a gàtt waaye boo si jël rek ba mu baax na moom li nag wute bi dafa am kii dafa am waxtu wute bi dafa am waxtu wi dañ ko seetlee ci ñaari xaaj waxtul ada ak waxtul qada maanaam waxtu yi nga ko war def dafa am ñaari xaaj waxtul ada ak waxtul qada waxtul ada mooy waxtu bi nga xamante ne moom la sëñ bi joxe ndigal ngir mu daal si def moom dafa am muxtaar am daruri muxtaaram bu dee ci suba gi la bu dee ci ngoon gi la muxtaaram li ngi tàmbalee ci bu ñu noddee takkusaan ba nu ñuy julli timis ba noppi diggante boobu boo defee wéte bi baax na loolu mooy waxtu bi nga xamante ni moom lay sàkku ba tey waxtu ada bi am na daruri mooy waxtu bi nga xamante ne boo amee ngànt ci nga koy def moom mi ngi tàmbali ginnaaw timis ba njël kon loolu lañ tuddee mooy waxtu ada waxtu keneen waxtu ada nag am na muxtaar am na daruri léegi waxtu qada ci wedd bi nga def ci ngoon bi bu xasee ba génn loolu tam léegi la qada la boo ko defee ci takkusaan bi ba timis defoo ko ci timis ci moom ba njël pour wedd boobu da nga koy fay waaye fas na la léegi bu dee waxtu ada la waxtu bi nga ko war a joxee ci suba bi ñu tàmbalee ci njël gi benn jant di fenke loolu mooy muxtaar bi léegi daruri bi mu ngi tàmbalee ci jant bi bu fenkee ba nit ñi tisbaar di jotee loolu mooy waxtu ada bi ci suba gi léegi nag bu dee defoo ko ci waxtu yi loolu ak fay la fay gi moom nag day tax ko borom waaw fay gi day tax ko borom kon loolu mooy waxtu yi nga xam ne ci la ñu defee wér léegi nag wér bi dafa am ay charte yooyu moo tax nga mën a gis njariñ li
sart yooyu bi ci jiitu mooy nga am li ñuy wax al ismu xaas muy wérd bi nga jëlee ko ci koo xamante ne dañ koo jox nga dem jëlee ko ci koo xamante ne dañ koo jox waaye waroo xëy rek di jëfandikoo wérd bi saa ñu joxal wala kenn toog rek daal ne joxe na wérd bi loolu ismu am la wala ismu xaas mooy il faut dañ ko jëlee ci koo xamante ne moom dañ koo jox kooku jëlaat ko jox la loolu mooy benn sart bi ñaareel bi mooy ka ngay jëlee wérd bi dañ ko jox loolu day benn la ci lu benn sart la mooy ñaar bi mooy ka nga ko jëlee dañ ko jox ñetteel bi mooy da ngay def wérd bi ci waxtoom dangay def wérd bi ci waxtoom moo tax xam waxtu wi ñu koy def waxtu adaa yi ak waxtu xadaa yi am fale amee solo ndax dañ koy def ci waxtoom wala bokk ci sart yi bi ko ñeenteel mooy jàng alxuraan laataa ngay def wérd bi ndax wérd bi dañ koy def ci suba gi ak ci ngoon gi léegi bala ngaa def wérd bi nga jàng alxuraan bu dee nag alxuraan moom soo mën a jàng juróomi bisib mooy gën boobu nag moom ñaari si bisib moom waroo ko maanaam waroo jàng lu yées loolu bu dee nag moom mokkalu alxuraan da ngay jàng li nga mën bu dee mokkalu alxuraan da ngay jàng li nga mën. waaw sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay seeraat baax di wax ne waxtaan wi tam leen nii am na solo lool waaye day am benn question boo xam ne dama nga bëgg a laaj balaa faat mbooloo mi wala boog balaa faat téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan tey teewlu seen biir Bichri People TV laaj bi mooy ndax ki nga xam ne mooy joxe wérdu wi buñ ko joxee ñii rek ñu ko wérdu waa ngoog mën na ngaa jëfandikoo ndax kooku am na ndigalul jox ko keneen comme jox ko woon nii rek ne ko wérdu wi mën nga jëfandikoo ndax kooku mën naa jox keneen wérdu wi. waaw wérdu bi moom maanaam buñ ko xasee ba jox jëmm ji maanaam moom suñ ko joxaat keneen suñ ko joxewaat bu dee ki ko jox wérdu bi moom du ko jëlee ci ku wér kooku da nga ko jëlee ci ku wér ba bàgg seen kooku moom sañ ko joxe waaw kon wérdu bi moom tey bu ñu ko joxee sëñ Fallu te ko jox suñu Fallu moom da ko jëlee ci ku wér kooku jëlee ko ci wér ba bàgg seen bi moom sañ ko joxewaat. waaw léegi li ci sartu ko bu ñu ko joxee wérdu bi comme léegi boo ñu joxoon wérdu bi yow da nga naan ma mën naa am yem ci yow da nga ma koy leeral wala da nga may sàttal ñoom mën nga joxaat keneen. waaw léegi foofu la bëgg question boobu laa bëgg mu kii waaw. waaw léegi bu la waajal bu la jox wérdu bi. ñu la amoo ndigal daa ko joxaat keneen kooku moom amoo ndigal daa ko joxaat keneen ba yow moom boo ko joxee daa koy bëri. mu nekk loxo itlaax la ko jox waaye amul taqyid tënku la. boobaa mën nga joxaat keneen mën ko joxaat keneen. tax moom tey ki ma jox wérdu bi dama ko jox ba noppi nag man léegi amoon ndigal tey joxaat ko waaye tey même sax su ma ko joxoon te waxuma dara rek day mel ne man damaa may ma joxaat ko waaye boo taxee bi mel na nag ñu ko joxee moom xam na tax kon ñu amul droit joxe ko kon sartu ñeenteel bi mooy jàng alxuraan comme ça nga ko waxee nii léegi sartu bi juróomeel bi mooy li ñu tuddee tahajjud mooy di julli guddi gi nga julli fukki raka ak ñaar nga boole ci witar loolu bu dee ku ma ko alxuraan la dañu bëgg raka bu ne mu ci jàng rubox raka bu ne mu ci jàng rubox ba fukki raka ak ñaar yi mat mu def witaram jeexal ci bu ñu nekkoon ku ma ko alxuraan la mën naa xool lu ko neex ci alxuraan mu jàng saa yu mën daal wala aaya bu mën na ko jàng waaye sax dama ndigal mooy aaya bu ne wala rakam bu ne nga jàng ñetti ixlaas kon yëpp yi yomb la comme amul mu ko alxuraan rek kon doo mën a jël waaye bunt yi dafa ubbeeku suñ doon maanaam biram dafa yaatu lool daal boobu mooy sartu juróom léegi juróom-benn sartu bi mooy julli ci jàkk waxtu juróom bi nga ko julli ci jàkk waaye nag boo amee ngànt moom waaw kon nangu koy def
juróom-ñaareel bi mooy takkoo ñu baax ñi mooy nga bañ a ànd ak ñi nga xamante ne xëy na dañoo baaxut mais ànd ak ñi nga xamante ne dañu baax loolu mooy sàttu juróom-ñaareel bi sàttu juróom-ñetteel bi mooy li nga xamante ne mënta ñàkk sa farata julli ak woor ak làpp nga jàng ko maanaam daa koy xam loolu mooy sàttu juróom kii bi mooy sàttu juróom-ñaareel bi mooy sàttu juróom-ñetteel léegi sàrt yi nit ki dana ko respecté ngir maanaam njëriñ nga mën a ñëw ci moom léegi nag jëfandikoo wetu maxuus dafa bëri ay njëriñ lool ba foog takk wees na ko dafa bëri ay njëriñ lool ba foog takk wees na ko sëñ bi ñu ngi wax ne ñu wax suñu doon na ko uktub liman axata werdi yaa karim musta'milan bihi sawaban laa yarim yow suñu borom képp koo xamante ne dafa jël sama wér bi na nga ko bindal yi yoo xamante ni du dagg mukk loolu bindal jël naa jël wér bi bindalal joxal yiw képp koo xamante ne dafa jël sama wér bi di ko jëfandikoo yoon woo xamante ne du dagg mukk ba tey am na feneen fu waxaat ne anna man daawama alayhi laa yakunu shaqiyan bal yakunu alal xayri wal aafiyati fi dunya wal axira képp koo xamante ne da ngaa jël wér saxaat moom maanaam bàyyiwoo ko waxtu bi yaa ngi koy jëfandikoo ñu ne kooku du mën a nekk maanaam nee kooku du mën a nekk ku texee di mën a nekk ku texee di waaye nee na ci yiw la nekk ak jàmm ci àdduna ak àllaaxira maanaam li ma tekk mooy ku jëfandikoo wér ma xuus doo am problème àdduna say àdduna sa àdduna da yónni sa àllaaxira it da yónni kon loolu yiw la yoo xamante ni bu rëy a rëy la te ñi ko jëfandikoo dafa doon koo ci laajaat mën naa seet loolu koo ci laajaat fi mu mën naa seet ndax wér ma xuus maanaam dafa nekk benn tajoo la boo xamante ni dafa nekk benn expérience boo xamante ni boo ko defee rek changé nga tàmbali gis ni kii tàmbali changé nga tàmbali gis njëriñ moo tax jël ko da am solo ba tey sëñ bi nee na képp koo xamante ni mu ngi jëfandikoo wér ma xuus dana am njëriñ yoo xamante ne keneen ko demoon du ko képp koy jëfandikoo wér ma xuus dana jëriñu yoo xamante ni kenn du ko jëriñoo ku bokk di moom ba tey nee na képp koy jëfandikoo wér ma xuus yomal xiyam danga dugg àjjana te kenn du la xisaab kenn du la iqaab waaw loolu nag muy lu mat a bàyyi xel ku jëfandikoo wér ma xuus yomal xiyam kenn du la xisaab maanaam kenn mooy naan la def nga li ngay am déet da ngay def rek ñu àjjana te kenn du la mbugal te it nee na seytaane du la tege moom loolu fi mu doon xew dëgg la waaw kon loolu njëriñ la loo xamante ni moom la sëñ bi di wax foofu ak yeneen yoo xam ne sëñ bi ñu ngi koy wax ci njëriñu wér ma xuus kon loolu mooy li nga xamante ne daal bëggoon nañ ko bokk mbokk yi muy ay njëriñ yu jëm ci wér ma xuus ak wetu ak lépp wér la woo xamante ne mat na jël mat na di jëfandikoo mat na di def ay émission pour leeral ko comme ni ko Bichri Touré defee nekk chaîne YouTube boo xamante ne waxtu booy dama koy baamu bu am solo la soxla nañ ko ndax jamono yi chaîne yu YouTube yi bëri na fi lool foo xool gis ko waaye boo xamante ne moom day liggéeyal islam di liggéeyal sëñ bi di yóbbu loolu yombut kon bu ñu amee wu mel nii war nañ koo fonk lool di ko seetaan di partager ay émission ay plateau pour nit ñi mën cee jariñu kon lii daal mooy li nga xamante daal moo nañ yéene bokk mbokk taalibe yi
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. borom Tuuba tarkay kanamam dafay leer waxtu woo ku nuyoo mu dal di ree ba nga kontaan. ak rafetal seeni jikko fonk seenu njàng yar seeni wax. ngam tuubal mazalani khayra khadim musafa fa innani aqimu ya adana ya ahmadu bamba